أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم. bokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ni nu ko baaxoo woon a def ak yéen di waxtaan ci doxiinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te fan yi nu weesu ñu waxtaanoon ci la ñuy tuddee sulhul Hudaybiya. te jii nu ñëw ngir waxtaan ci li ñuy tuddee xaswatu fatxi Makka. fatxu Makka mooy fatxu gi gën a mage, mooy fatxu gi nga xam ni ci la yàlla terale diineem yëkkati ci martaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak kuréelam. mooy fatxu gi nga xam ni ci la yàlla xettalee dëkkam boobu te mooy Makka, xettali ci kaabaam goog yi nga xam ni mooy xiblab jullit yëpp. ci fatxu goog yi ci la ko xettalee ci loxo yéefar yi. mooy fatxu gi nga xam ni waa suuf bëgg nañu ci, waa asamaan bëgg ci. mooy fatxu gi nga xam ne gannaawam ci la nit ñëpp duggee ci diine yàlla doon di def ay mbooloo di dugg si. mooy fatxu gi nga xam ne ginnaaw ba mu jàllee ci la suuf sépp leer ak diine, leer ci turu yàlla, leer ci ak jaamu yàlla. la ko sabab nag xam ngeen ni wax fan yi ñu weesu doon waxtaan ci sulhul Hudaybiya. waxoon nañ ca ni bokkoon ne ca tomb ya ñu tomboon gannaaw buñ gàllankoore yonente bi mayuñu ko mu àgg ca Kaaba ga. bokk na ca tomb ya dañ ko wax ni ko képp koo xam ne nag bëgg naa dugg ci sa biir kaaraange ci ñi bokkul ci waa Xurayshin mayees na ko ko. naka noonu ko bëgg a dugg ci kaaraange Xurayshin ci ñitul waa Xurayshin ba tey mayees na ko. ci noonu ci la qabilatu Xuzaa, giiru Xuzaa dugge ci biir kaaraange yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jàppalanteeg moom ci buy neex ak buy naqari. qabilatu Bakr ñoom dugg ci biir kaaraange yi Xurayshin di ànd ak ñoom ci buy neex ak buy naqari. te xam ngeen ni ñaari xabila yooyu dañoo doonoon ñoo xam ni ak mbañante gu xóot dafa nekkoon ci seen diggante. ñu daan xeex di rayante diir bu yàgg. bi loolu amee nag ba kóllëre googu wax diggante Xurayshin ak islaam, ba qabilatu Xuzaa dugg ci biir kaaraange yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ca déwénte rek la arab yi daje ci Kaaba gi te niñ ko baaxoon a defee muy fu ne rek ak giir dana fa jóge di ñëw di aj ci Kaaba gi, sampoon fa seeni xërëm di ko jaamu di ko ñaan. ca déwénte ñu waaj ngir jëm si foofu yi. waaye xabilatu Bani Bakr bi mu gisee Xuzaa ci béréb bu ñuy wax alwatiir mu occasionné ci ni mbooleem ñi ñu ma rayaloon tey ji dinaa ko fayu. jékki-jékki rek génne seeni jaas yi fekk seen kilifa di ko ñuy wax Nawfal ad-Dayli mu bocc jaaseem rek daal di ànd ak Banu Bakar ñu dal ci kaw Bani Xuzaa di leen ray gu metti. waa Qurayshin daal di occasionné ci lëndëm gi ñoom itam daal di ñëw jàppale Bani Bakar ci ray googu ñu ray giir Xuzaa. ñu di leen topp di ray bañ dugg ci biir xaram bi. am ci ñu wéeru ci ridoy Kaaba gi jàpp ci ngir làqutu. waaye teewul rek ñoom seenu kéefar daanaka ak kéefar du nangu mukk worma ju dëggu ci seeni xol. ba tax na bi mu àggee ci biir bi ñu toppee Bani Xuzaa ba ñu àgg ci biir Kaaba gi làqutu ca ñu bari dañoo wax Nawfalu Dayli ni ko yaa Nawfal
alxaram alxaram ilahaka ilahak ni ko moytul xaram bi fàttalikul sa borom yaa ngi dugg ci biir kaaba gi te fii kenn daw fi rey nit waaye ana lu mu tontu mook ñi mu àndal ci waa Qurayshin dañoo wax ni laa ilaha lahu l yawma tey jii am yàlla amut mooy Banu Bakar amuñu am yàlla tey di leen rey gu ñaaw a ñaaw ci wetu néeg boobu nga xam dañu ko daan warmal naka jekk waaye loolu nag mooy ak kéefar moom li muy tekki mooy warma ju mu la wax ni la warmal naa ko it ay wax la rek waaye mënuñu ko dëggal ci noonu ci la ku ñuy wax Amr ibnu Salim al-Xusaa'i daal di gaaw dem Madina seeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee mi ngi ko fekk ci jàkka ji mu toog ci biir saxaaba yi mu dal di yëkkati xasida gi di sàkku xettali ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaa rabbi inni naashidun muhammada xilfa abina wa abi hil atlada qad kuntum wuldan wa kunna walida summa aslamna walam nanzi yada fansur hadaka allahu nasran uyyida wad'u ibadallahi ya'tu madada fihim rasulullahi qad tajarrada abyada misla albadri yasmu suuda in siima xasfan wajhuhu tarabbada fi faylaqin kalbahri yajri musbida inna qurayshan axlafuuka almawcida wa naqaduu miisaaqaka almuakkada wa jacaluu lii fi kudaa'in russada wa zacamuu an lastu ad'u ahada wa hum adallu wa aqallu cadada hum bayyatuuna bilwatiiri xujjada wa qataluuna rukkaan wa sujjada lu mu tare bay di te mooy yàlla maa ngi jafandu ci yow di woo Muhammad mi amoon kóllëre ak sunuy baay daan yonente bi da ngeen a nekkoon ay doom nu doon seeni way jur te loolu ni ngi ci jublu junju ni ndey Abdu Manaaf te mooy Habi di soxna Xusay ci Bani Xusaa la bokk moo tax mu ne ko xat kuntumoo wuldan wa kunna walida summata aslamna walam nansi ayada léegi nag jébbal nanu te nucci wunu sunuy loxo maa ngi sàkku ci yow ndimbal lu dëgër na nga woo jaami yàlla yi ñu ñëw ak doole jàppale sunu wax ko ba ni ko nag waa Quraysh na nga xam ni kóllëre ga ñu sequ nag yow firi nañu ko te fekk nañu ñuy rukkoo ak di sujjóot ñu rey nu rey gu metti fanaane nu rey ci fa ñuy wax watiir waaye ana lu yonente bi tontu bi mu waxee ba noppi bi mu daanelee rek yonente bi dane ko nu sirta yaa Amr ibn Salim dimbuleef na la yow Amr ibn Salim daal di jóg ca saase laxasaay yonente bi nag dafa baaxoo woon ñaare fu mu masaan di bëgg a dem du dëgg wane dëgg fa mu jëm mu daal di jóg rek dajale Aboubacar ak Omar ak ñi nga xamante ni ñooy encadrement yi ni leen damaa jëm ci ab xare waaye nag xamuñu fan la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaje waaye Abu Sufyaan banu waa Qurayshin xam nañu def nañ lexor xam nañu ni kóllëre gi ñu seqoon ak yonente bi firi nañu ko bi ñu waxtaanee dañoo dal di yabal Abu Sufyaan ngir mu ñëw yeesal si kóllëre gi ak gën koo dëgëraatal ba ñu waxtaanee ba noppi rek yonente bi mu mel ni yàlla daf ko wax yu ndax dafa daan ni li ma leer di mooy balaa yàgg da ngeen fi gis Abu Sufyaan mu ñëw ni day yeesal si kóllëre gi waaye nag maa ngi leen di xaar mu demee noonu mu ko waxee bañ waxtaanee ab diir la Abu Sufyaan ni jaseet ba mu ñëwee it mi ngi jaar ci kër doomam ji ñuy wax Ummu Habiba ndax yonente bi moo ko yoroon soxna si yonente bi bi mu ñëwee ci nekk Ummu Habiba daal di jawali laltaay bi ñu lalal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg caa toog soxna sil daal di lem der bi daal di koy taxañ te doomam la moom Abi Sufyaan waaye nag leerub ngëm moo nekk ci xolam bi mu taxañee der bi yonente bi daan toog te Abu Sufyaan bëgg cee toog Abu Sufyaan ni ko waaw maag laltaay bii nga lalle ku la ci gënal maa gën laltaay bi wala laltaay bee ko gën laltaay bee ma gën Ummu Habiba ni ko lii laltaayu yonente bi la te yow ab yéefar nga bu sobew mu ne ko cëy xam naa ne lu bon dal na la sama gannaaw de loolu rek la ko daal di tontu
lu bon dal na la sama gannaaw. daal fay jóge dem ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. demee ci yonante bi wax ak moom waaye yonante bi nangu koo tontu. mu jóge fa dem ci Abu Bakar wax ak moom ni ko dama bëgg nga waxal maag Muhammad ngir ñu yeesalaat kóllëre gi doxoon suñu diggante. Abu Bakar ni ko xalaatuma ko, du man maay dem di wax ak yonante bi ci loolu. mu dem ci Omar ibn Khattab ni ko dama bëgg nga waxal maag Muhammad ngir ñu mën a yeesal kóllëre gi. Omar ni ko man maay dem di leen tinul ci yonante bi yéen yéefar yi. su ma amutoon lu dul fépp suuf bu ma xeex ak yéen dinaa ko xeex ak yéen. mu dem ci Ali ibn Abi Talib boobu Fatima nga fa, Xasan di toll ci gone ko tuuti di raam nekk seen kanam. mu ne ko yow Ali yow de yaa ma fi gën a jege ci mbokk, dama am itte ju ma andi nag te bëgguma dellu mukk ci ni ma dikke woon di sooy. dama bëgg nga tinul ma Muhammad mu nangul nu yeesalaat ko dara gi. Ali ni ko ay gore yonente bi te na nga xam ne dogg na ci mbir moo xam ne kenn mënu ca wax ak moom doon bin toll. mu gestu Fatima ni ko ndax doo digal sa doom ji mu xett li nu mu doon ak xett li ci diggante leen ñi, bu boobaa dana doon sangu ba arab yi ba addunay tukki. mu ne ko sama doom ji agul foofu, agul ci martaba boobu te it yonente bi da nga xam ne lii mu nekk kenn nu mënu ca wax ak moom. ba fi nag suuf si xat lool ci Abu Sufyaan mu amul jaaxle. yaa jaaxle daal ni Ali lu ciy pexe. Ali ni ko xawma lu ciy pexe lu weesu demal ci biir mbooloo ma ngeen leen yéen mbooloo mi maa ngi sàkku seenu xettali ngeen xettali ma. léegi mu daal di def noonu waaye kenn waxu ko dara, kenn neewu ko waaw kenn neewu ko déet. mu daal di dem ci waa Quraysh ñu ne ko lu xew. mun leen wax na maag Muhammad ci mbir mi waaye tontuuma. dem naa ci Ibnu Abi Quhaafa te mooy Abu Bakar waaye fekkuma fa aw yiw. jóge naa fa dem ci Omar ibn Khattab ma gis ni mooy noon bi gën a noonu ci noonu yi. ma jóge fa dem ci Ali ibn Abi Talib moo ci gën a nooy moo ci tane. mu jox ma ab xalaat boo xam ne def naa ko. ñu ne ko lu mu la wax mu ne dañu ma da ngay dem ba ci biir mbooloo ma nga taxaw ni leen yéen mbooloo mi maa ngi sàkk ci yéen xeet li ko. ñu ne ko def nga ko mu ne waaw. ñu ne ko ba nga ko defee ndax Muhammad tontu na ci dara. ñu ne ko mun leen déet Muhammad tontu dara. ñu ne ko yow kooku dalaa foyee yow kooku dalaa foyee. noonu la yonente bi dal di waaje ngir jëm Màkka nag, ndax gannaaw kóllëre gi ñu seqoon nag moom firi nañu ko, dara disul nag lu weesu daal di jóg. yonente bi daal di joxe ndigal ni na ñëpp waaj. mu dajale ci ab arme lu mat 10 junni nit. yonente bi daal di ñaan yàlla ni ko nanga ma gumbaalal seeni bët te sakkal ma seeni nopp ba ma mën a bett Qurayshin ci seenu dëkk te duñu dégg ci man dara. bokk na ci nëbb gi mu doon nëbb sax àgg na ci yebal benn sariya boo xam ne mat nañ juróom-ñetti nit. Abu Qatada jiite ko ni leen na ngeen dem ci Batnu Idam, ndax buñ jógee xaj na ñu jàpp ni Batnu Idam lañ jëm, waaye nag dafa baaxoo woon bu jógee même bu jëmee Màkka it ñi nga xamante ne ñooy encadrement yi xaj na mën na leen ko wax, waaye nag ñëpp duñ xam fu mu jëm, day jiitu rek mbooloo mi topp ci gannaaw. bi mu yabalee ñooñu ñu jëm Batnu Idam xaj na nit ñi danañ jortu ni kon ci wet yooyu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jëm. ba niñ déggee ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga Makka ñu fekki ko fa ñoom ñooñi. ci biir loolu nag am na xew-xew bu am muy ku ñuy wax Xaatib ibnu Abi Baltaa dafa dal di bind ab bataaxel yónnee ko waa Quraysh di leen wax ni leen Muhammad yonente bi mi ngi waaj ñëw. waaye ni yàlla baaxoo àndeek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy lépp lu jóg mu xamal ko dafa yabal Jibril mu ñëw ni ko am na ku bind secret bi di ko wax waa Quraysh. jigéen ja ko yor ma nga barab sàngam. yonente bi daal di yabal Ali ibn Abi Talib ak Miqdaad ak Zubayr ibn al-Awwam ak Abu Marsad al-Ghanawi ni leen dem leen ba ak rawdatu xaax am na jigéen ju fa nekk yor na ab bataaxel bu jëm ca waa Quraysh na ngeen gaaw dem dab ko nangul ma bataaxel boobu andil ma ko. daal di gaaw dem ba àgg ca barab boobee fekk fa jigéen ca ñu wàccee ko gileem nga mu waroon. daal di ne ko ana bataaxel bi nga yor mun leen yoruma ab bataaxel. ñu wisit raxla gi gisuñu bataaxel bi. Ali ibn Abi Talib ni ko
waat naa ci yàlla ni yonente bi du fen te moonu ko wax benn nag nga génnee bataaxel bi mbaa nu futti la fii ba nga def yaram nag lu ci gën a gaaw seetal rek bi jigéen ji xoolee ba xam ni lii ñuy wax dëgg la ci ñoom mu ne aliyun dumooyu mu daal di làmbul ron lett yi génnee ci bataaxel bi ronu musoram mu génnee ci bataaxel bi dox leen ko ñu daal di dëpp ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu indee bataaxel bi yonente bi woolu Xaatib ibnu Abi Baltaa bi ñëwee mu ne ko yow Xaatib ma haza ya Xaatib lii lan la Xaatib ne ko bul ma gaawtoo mukk yow yonente bi yàlla bi ndax man de ab jullit laa ku gëm yàlla laa ak yonente bi murtatuma wecceewuma sama diine waaye nag man dama doon ku takkoo woon ak waa Qurayshin te bokkuma ci ñoom te it dama faa am ak njaboot ak i doom oo ma genn jegeñaale gu ma seq ak ñoom guñ ma mën a aarale sama njaboot googi te ñi ci des ñëpp mboolem ñi nga fi nekkal ku ci ne am nga jegeñaale goo jegeñaale waa Qurayshin bañ mën la cee aarale sa njaboot loolu ma waral ma bind bataaxel bii ngir neexale leen ko ngir ñu mën maa aaral sama njaboot lii rek laaj jublu waaye ab julit laa naa fekkuma gëm naa yàlla ko yonent bi foofu Omar ibn Xattaab jóg ni yow yonent bi yàlla bi bàyyi ma rey ko ndax kii ab yéefar la dafa wor yàlla akub yonent bi ab naafeq la yonent bi ni ko déedéet ndax kii bokkoon na ci waa Badar ni ko yow Omar xanaa xamoon ne yàlla yerndu na waa Badar ni leen def leen lu leen neex jéggal naa leen foofu Omar ibn Xattaab daal di tàmbalee jooy ni ko allahu wa rasuluhu alam nii la yàlla làqee mbirum yonante bi ba nim àggee Màkka waa Quraysh xelmati wuñu ci dara bi fukki fan wéyee ci weeru Ramadan ci atum juróom-ñett ci gàddaay gi la yonante bi bàyyi ko Madina jëm Màkka ànd ak lu mat fukki junni nit ci saxaaba yi Madina mu bàyyi woon fa ku ñuy wax Abu Riham al-Ghifari ngir mu wuutu ko fa bi mu demee ba tollu fa ñuy wax al-Juhfa wala mu weesu ko tuuti fa la dajeek bàyyam bu ndaw ba ñuy wax Abbas ibnu Abdul Muttalib fekk dafa génn ànd ak njabootam ngir jëbbulu si di gàddaay yi jëm si ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu yi la dajeek Abbas moom yi mu ànd ak njabootam jëbbulu bi Yonent bi demee ba tullu al abwa mu dajeek doomu baayam di ñuy wax Abu Sufyaan ibnul Xaaris moomu doomu Abdul Muttalib la ak doomu bàjjanam ku ñuy wax Abdullahi ibnu Abi Umayya waaye bi mu leen gisee dafa dumoyu ngir ñooñu dañ ko daan lor ju bare bare ak di ko ŋàññ waaye Umu Salama mi àndaloon soxnaam si ma àndaloon ni ko sa doomu baay bi ak sa doomu bàjjan bi buñ doon ñi gën a texee di ci nit ñi ci sag wàll mukk Ali ibn Abi Talib daal di wax Abu Sufyan ibn al-Haris ni ko waa demal ci ni ko da ngay dem ci yonente bi jaakaarloog moom wax ko li mbokk Yuusufa ya waxoon Yuusuf moom nga koy wax qaalu tallahi laqad asaraka allahu alayna wa in kunna la xaatiin ni ko demal nga wax ko di ni ko jooju wax dara du ko gën a rafet fi moom Abu Sufyan def loolu yonente bi daal di koy tontu ni ko laa tasriba qaala laa tasriba alaykum al yawma yaxfiru llahu lakum wa huwa arhamur rahimin daal di koy tontu rek ni ko ak yeddel kon du leen jot tey yal na leen yàlla jéggal ndax ku bari yërmande la noonu yonente bi continué ab doxam te booba mi ngi woor nit ñi it ñi ngi ci koor ba mu àgg fa ñuy wax alkadit am ndox la mu nekkoon ci diggante Asfaan ak Qadit foofu la yonente bi doge kooram nit ñi it dal di dog mu continué dox bi ba àgg fa ñuy wax Marru Zahraan muy xuru ñu daan wax Waadi Fatima foofu mu wàcc fa ci heure bu guddi daal di digal arme bi mu àndal ñoom ñëpp ñu taal ay sawara lu mat fukki junni taal am fa
yonente bi dafa Omar ibnu Xataab muy kii garde mu doon gardien bi mu jiite ñiy garde arme bi. noonu Abbas ibnu Abdul Muttalib ginnaaw bu jullit yi wàccee ci maru Zahraan mu jël gileemug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy war génn di sàkko di wut mat. bu mu génnee dajanteeg Abu Sufyaan moom itam mi ngi fekkoon mu génn di gëstu si ay xibaar ba xam lu xew. Abu Sufyaan mi ngi génn ànd ak ku ñuy wax Hakim ibnu Hizam ak Badil ibnu Warqa. Abbas nee na bi may dox ci guddi gi war gileemu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma dégg Abu Sufyaan mook Badil ibnu Warqa ñuy waxtaan. Abu Sufyaan ne ko sawara wu mel nii de mosuma ko gis mosuma gis arme bu toll nii. waaye nee na Badil ni ko lii de yaakaar naa ne arme bu Xusaa la ñoom xare bi. Abu Sufyaan ni ko mukk Xusaa tolluñ nii bëreewuñ ñii seen sawara yi mënta sawara wu toll nii amuñ ko mbooloo mu toll nii amuñ ko. Abbas nee na ma xàmmee kàddu Abu Sufyaan daal di koy woo ni ko Aba Hanzala nee na mu xam sama kàddu daal di may tontu ni ma Abal Fadli ma ne ko waaw mu ne ma waaw lu mu nee na ma ne ko kii yonente bi yàlla la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay àndal. waaw mu ne waaw luy pexe nag ginnaaw moom moo ñëwee nii ak mbooloo mu toll nii. nee na ma ne ko bu la jàppee dana la rey de bu jotee ci yow de sa los woowu danañ ko tàggale ak sa jëmm ji. léegi nag li ma ci xam mooy waral ci gileem gii ma togg la ginnaaw gileem ak yonente bi la duñ la xàmmee. su ma demee ba àgg ci moom danaa sàkku ci moom mu may la mu jégal la. mu daal di war moom Abu Sufyaan ci gannaaw Abbas ci kaw gileem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na mu ànd ak moom sawara wu ma romb rek ci sawara yi jullit yi taal ñu ne kii kan la waaye buñ gisee gileemug yonente bi dañuy wax ne kii de bàyyi taxu yonente bi la ci kaw gileemug yonente bi. ba ma romb sawara wu Umar ibnu Xataab mu ne man hasa kii kan la daal di jóg ñëw jëm si ci man. nee na bi mu gisee Abu Sufyaan ma togg ko mu ne kii Abu Sufyaan noonu bi yàlla bi. alhamdulilah daal ne alhamdulilahi alladi amkana minka bi xayri xaqin wala ahdin maa ngi sant yàlla mi nga xam ne def na nga agsi fii te amuñ genn kuréel gu dox suñu diggante yéen. daal di génn gaaw bëgg a dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg a sàkku ndigal ci moom ngir rey Abu Sufyaan. waaye Abbas nee na ma itam ma gaaw dàq gileem gi ngir jiitu ji ko ci yonent bi. nee na ba ma demee ba àgg ci yonent bi Omar it agsi. nee na Omar daal ni yow yonente bi yàlla bi kii Abu Sufyaan bàyyi ma rey ko. Abbas nee na ma ne ko yow yonente bi yàlla bi kii maa ko xettali làq ko. daal di toog daal di téye ci bopp yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di téye bopp yonente bi ni leen tey moom du ma may kenn mu wax ak moom ku dul man muyuma kenn mu wax ak moom ngir rek day bañ bu ñu waxee ak moom sàkku ci moom ndigal ci rey Abu Sufyaan te moom fekk ne moo waxtaan ak moom ngir aar ko ba noppi daal loolu dina metti ci moom. waaye bi Omar sonalee yonente bi ci sàkku ndigal ci rey ko ma ne ko Omar defal ndànk wóor na ma ni kii bu bokkoon ci waa Bani Adi ibnu Kaab lii ngay wax doo ko wax maanaam bu doonoon sa mbokk mu la jege lii ngay wax doo ko wax. Omar ni ma yow Abbas defal ndànk giñ naa ci yàlla ni nga jébbalu sag jébbalu moo ma gënal jébbalu Xattaab mi ma jur te du dara lu weesoo xam naa ne sag jébbalu moo gënal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jébbalu Xattaab kon li ngay wax bu ko waxati. nee na yonente bi ni ma Abbas demal ak moom ca sag rax la boo xëyee nga indil ma ko. nee na noonu laa ànd ak Abu Sufyaan dellu ba ma xëyee ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. bi ko yonente bi gisee ni ko way xàkk ni ko ay gore Abu Sufyaan ndax nag jotul ci yow nga xam ne yàlla rek kay buur. nee na Abu Sufyaan ni ko jote naa la sama ndey ak sama baay xuma ku la gën a lewet xuma ku la gën a mën a jokk bokk xuma ku la gën a tedd waaye nag
jortu naa ne yàlla bu fekkoon ne am na benn yàlla bu ànd ak moom kon danañu jariñ dara ndax ñun ndaka jëkk am nañu ay yàlla yu ñu daan jàpp waaye ragal naan daal beneen yàlla wërta mën a mu ne ko Abu Sufyaan ndax wa aggul ci nga war a xam nag ni man mii yonent bi yàlla laa Abu Sufyaan ne ko jote naa la sama ndey ak sama baay xawma ku la gën a lewet mbaa mu gën laa tedd mbaa mu gën laa mën a jokk bokk waaye nag loolu yi nga wax moom wax dëgg sama xel ba léegi nii rek jàppaguma dëgg loolu nga wax am na lu ci nekk daal lu bëgg teg loolu nee na Abbas ni ko tuskar ñan la jébbalul te seere ni yàlla rek buur Muhammad ab yonenteem la jëkk ñu lay rey nee na mu daal di jébbalu daal di seere ni yàlla rek buur Muhammad ab yonenteem la waaye loolu day mel nii bu ñu ko xoolee sorewut ak jébbalu ñàkk fexe dëgg daal ngëm gu tàbbi ci xolum nit ki mu gëm ko daal wóote na ak lii ñu gis ci njébbalu Abu Sufyaan gi ci jamono bi ak donte nag dem na ba mujj ngëm googu dugg ci xolam mu gëmit njëlbeen gi moom nii rek la demee bi mu waxee loolu nag seere ni laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah Abbas nee na ma wax yonante bi ni ko Abu Sufyaan ku bëgg ndam la na nit ku bëgg ndam la da nga koy defal ab cër da nga koy jox dara nee na yonante bi ni ko waaw kon li ma koy jox mooy ku dugg këram rek mucc na loolu mooy man daxala daara Abi Sufyaan fa huwa amin ku dugg sa këru bopp yi tëj sa bunt ba tey mucc nga ku dugg ci biir jàkka ji mucc nga ñetti muccukaay yi daal ñoo fi am ci Màkka waaye ku dul kooku rek bakkanam mi ngi ci xottu nen noonu nii la arme bi jógee ci Maru Zahraan arme islam bi jógee ci fa ñuy wax Maru Zahraan te mooy fi ñu nekkoon jëm Màkka nag léegi suba googi dëppoo suba talaata bañ xëyee tolloog fukki fan ak juróom-ñaar ci weer Ramadan ci atum juróom-ñett ci gàddaay gi la yonente bi bàyyi ko ci Maru Zahraan jëm Makka daal di digal Abbas ibnu Abdul Muttalib ni ko na nga téye Abu Sufyaan ci foofu yi ñuy romb ci xat-xatu xur wi ci peggu doj wi nañ fi taxaw ba soldaar ñëpp arme bépp romb la mu gis leen moom Abu Sufyaan noonu la ko Abbas defee kabila gu romb ak i drapeau Abu Sufyaan laaj Abbas ne ko ñi ñana mu ne ko ñi de giir Bani Salim lañ mu ne waaw ñan ñooy giir Bani Salim geneen giir ñëw mu ne Abbas ñi ñana mu ne ko giir gi de giirug Musayna la mu ne giirug Musayna giir gu romb rek mu ne gii giir gana Abbas ne ko giir sàngam mu ne giir sàngam ba ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rombe moo ko armoom yor drapeau bu vert muhaajiroon yeeg lansaar yi nekk ci ñu sol mbubbi koŋ ba lu dul seen laxul tànk wala seeni bët rek mënu koo xam mu ne subhanallah Abbas ñi ñan nag mu ne ko kii nag mooy rasulullahi ànd ak muhaajiroon yi ak lansaar yi mu ne ñii de kenn amut ñoom kattante daa ne wallahi yow abal fadli sa doomi mbokk mi am na nguur gu mag fi nguuram gi rëy na Abbas ne ko yaa Aba Sufyaan innaha nubuwa lii ak nubuwa la bul waxate ak nguur mu ne waaw kon ak nubuwa naam daa ne waaw kon ak nubuwa raayab lansaar yi booba Saad ibn Ubaada moo ko yor bi mu rombee Abu Sufyaan ni ko tey de xanaa bisu guerre la ni ko tey ji bis la boo xamante ni dañ ci daganal yi araamoon ni ko tey de bis la boo xamante ni yàlla turaxal na ci Quraysh bi yonente bi demee ba tolloog Abu Sufyaan ni ko yow yonente bi yàlla bi xanaa déggoo li Saad wax mu ne ko li Saad wax mu ne ko Saad nee na nangam ak nangam ak nangam yonente bi ni déedéet tey bés bu ñuy màggale kaaba gi la waaye du bésu xotti orma tey bés la bopp yàlla teral na ci Quraysh du bés bu mu toroxale Quraysh daal di yónnee ci Saad jël drapeau bi mu waxoon ndax drapeau bi mu yoroon kon Saad moo waxoon wax jooju moo wax ni tey bésu guerre la tey bés la bopp des nañ ci toroxal waa Quraysh bi yonte bi déggee loolu ni déedéet tey bésu jàmm la bés la bopp danañ ci teral waa Quraysh daal di nangu drapeau bi Saad yoroon ngir wax jooju mu wax daal koy jox doomam ji ñuy wax Qays
ndax nangoowu ko ci moom ndax ginnaaw jox na ko doomam rek lam ci gis mooy soppi na waaye taxut na mu génn ci la ma waxoon dëgg-dëgg te mooy dénk gi mu ko dénkoon drapeau bi. am na ñun nag bi mu ko nangoo ci moom léegi Zubayr la ko jox waaye léegi ñu jëkk wax daal ñu bari ci lañ sukkandiku. noonu la yonente bi doxee ba romb Abu Sufyaan Abbas ni ko nag da ngay gaaw léegi dem ci sa waa kër ndax ñu mën a mucc. Abu Sufyaan daal di dem ba tàbbi Màkka daal di wax ca kaw ni yéen waa Quraysh Muhammad ñëw na andil na leen arme boo xam ne mënalu leen ko dara léegi nag ku dugg kër Abi Sufyaan mucc na. soxnaam Hind bintu Utba daal di jóg jàpp ci ay mustaasam daal koy wax ju ñaaw daal di wax ju ñaaw Abu Sufyaan ne ko bu leen waru ci seen bopp kii lii mu leen andil mënalu leen ko dara te mënu leen a aar seen bopp ku dugg kër Abu Sufyaan mucc nga. ñu ne ko jël na la yàlla alak sa kër lu mu nuy jariñ mun leen ku dugg kërug boppam tëj buntam it mucc na ku dugg ci biir Kaaba gi mucc na. bi mu waxee ñett yooyu nag nit ñi daal tasaaroo ñi dugg ci seen kër ñi dugg ci Kaaba gi ñi def ay mbooloo tasaaroo. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom wéy ba àgg ca fa ñuy wax Zituwa waaye ndeysaan bi muy dugg mi ngi jatt bopp bi ba mu xaw a tegu ci kaw gileem gi mu waroon ngir toroxlul yàlla. bi mu gisee teraanga ji ko yàlla teral mu toroxlu ba kenn xawuta mën a seen boppam ba kawaruk sikkim bi sax day xaw a laal raxla gi mu waroon. foofu yàlla séddalee arme bi Xaalid ibnul Walid mu def ko ci wetuk ndijoor gi mu ànd ak girug Aslam ak Salim ak Rifaar ak Musayna ak Juhayna ak yeneen giri arab di ko yow na nga jaare Màkk ci wet gële ni ko nag ku la dogale ci waa Quraysh bu leen kenn dogale nag na ngeen leen faagaagal ba fekk ma ca Safa. Zubayr ibnul Awaam mu teg ko ci wetu càmmoñ ga mu yoroon drapeau yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow na nga jaare Màkk ca kaw ci Kudaa fa ñuy wax Kudaa ni ko boo demee ba xojoon na nga fa taxaw ba ma fekk la fa. Abu Ubayda ibnul Jarrah moo àndoon ak ñi dox ak seen tànk yoruñ ay ngànnaay suluñ ay mbubbi koŋ moom mu digal ko ni ko na nga dem ci digg xur wa yow ba ma fekk la fa. noonu la arme bi ànd ak doole dugg biir Màkka. noonu la Xaalid ibnu Walid jógee ca suuf di daagu di dox ba dugg biir Màkka ba fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca Safa. Zubayru bi mu ñëwee dem na ba fa ñuy wax alxojoon mu samp fa ab xubba toog fa ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekk ko fa. noonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñëw dugg ci al masjidul haram daal di koy setal ci xiram ya fa nekkoon. yonente bi daal di jóg mook muhaajiroon yi ak lansaar yi ñi nekk ci kanamam ñi nekk ci ginnaawam ñi wër ko ba mu tàbbi ci kaaba gi dem daal di jublu al xajarul aswad daal di koy fóon daal di wër kaaba gi. booba bi mu xoolee yàggu kaaba gi lu mat 300 xiram ak juróom benn fukk ma nga fa woon mu fab xale gi mu yoroon di leen ko dëbb di ko dëbb xiram yi di wax ni waxul jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan. dëgg ñëw na ay caaxaan neen na ndax ay caaxaan dafay neen rek. qul jaa al xaqu wa ma yubdi'u al baatilu wa ma yu'id di wax baat yooyu di leen ko dëbb ñuy rot di daanu benn par benn. bi mu wër kaaba gi nag mi ngi waroon ci kaw gileemam keroo armalut dafa wër rek.
bi mu demee ba matal wër bi nag la woo Ousmane ibnu Talha jële ci moom caabi kaaba gi daal di digle ñu ubbi kaaba gi mu daal di dugg ci biir ba mu demee gis fa ay photo gis na fa ñu photo Ibrahim ak Ismaïl ñu mel ni ñuy carte moo ni cëm yàlla na leen yàlla arab xam nañ ni moos lii mosuñ ko def lii du seeni jëf daal di digle ni mboolem photo yi ñu fi photo nañ ko far bam set yonente bi daal di dugg ci biir kaaba gi tëj bunt bi mook Usaama ak Bilal daal di dem wéeru ci miir bi jàkkaarloog bunt bi daal di julli foofa ñaari rakka daal di wéetal yàlla daal di ubbiwaat bunt bi booba Xuraysin ñi ngi fees del wër jàkka ji ak seeni sàppe di xool ba xam lu yonente bi def ci ñoom ndax gañe ne leen ne woon na leen ku dugg ci almasjidul haram mucc nga ñoom ñëpp dugg nañ ci biir jàkka ji dem wéeru nele di xaar ba xam bu génnee lu muy def ci ñoom yonente bi mu génnee daal ni laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu sadaqa wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahzaba wahdahu daal ni jëpp alal mbaa jëpp deret def naa ko ci sama ron ñaari ndëgg yi ba mu des nag wattu kaaba gi ak naanu way aj yi mooy lépp jégale naa ko ba mu des ñaari mbir yooyu daal ni rayug njuumte ku ko def diye moo ca war te mooy téeméeri gileem yoo xam ni mu ni rayug njuumte gu niru ak tay ab yar aku yat diye ju tar lañ cay joxe te mooy téeméeri gileem yoo xam ne dina ci am ñeent fukk yoo xam ne dañoo ëmb daal di nag yéen waa Quraysh li ma leen di xamal mooy yàlla day dindil na leen caaxaani jaahil yi dindi na ci yéen rëy rëylu gi jaahil daan rëy rëylu ci ay baay ak di ko ndamoo na ngeen xam ne nit ñëpp ci aadama la ñu bàyyi ko te aadama ci suuf la bàyyi ko dal di jàng aaya bi yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda allahi atqaakum inna allaha alimun xabir mooy yéen nit ñi yàlla leen a bind ci góor ak jigéen def leen ngeen di ay xeet ak i giir ngir ngeen xamante waaye ki gën a tedd dafa yàlla de mooy ki ci gën a ragal yàlla daal ni leen yéen waa Quraysh ana lu ngeen jàpp ni moom laay def ci yéen ñu ne ko xanaa lu baax rek ndax yow mbokk mu baax nga doomi mbokk mu baax nga mu ne leen li ma leen di wax mooy la Yuusuf waxoon ay mbokkam te mooy laa tasriba alaykumul yawma yaxfirullahu lakum mooy yan leen yàlla jégal lu ma leen yedd tey yente bi noonu la toogee ci biir kaaba gi Ali ibn Abi Talib ñëw te booba mi ngi yor caabi kaaba gi daal ni yow yonent bi yàlla bi dañoo bëgg nga booleel nu ñuy garde kaaba gi ak di màndal way aj yi waaye bi mu waxee loolu yonent bi ni cal ab diir daal ne ana Usmaan ibnu Talha ñu wool ko mu ne ko téyel say caabi yow Usmaan daal koy jox caabi kaaba gi am na ñoo xam ne dañoo wax ne leen wax ni leen téye leen ko mu sax ci yéen dakk kenn du ko nangoo ci yéen ku dul ab tooñkat daal ni Usmaan yàlla wóolu na leen ci néegam bii lépp lu ñëw ci lu baax doon lu lew ci ak lekk mën ngeen ko lekk lu leen ci dikkal rek mën ngeen ko lekk yàlla yéen la ci wóolu noonu waxtu julli jot yonent bi daal di digal Bilaal mu ngi yéeg ci kaw kaaba gi daal di noddu Abu Sufyaan ibnu Harb Attaab ibnu Usayd Xaaris ibnu Hisham ñoom ñëpp ñu ngi toog ci ëttub kaaba gi Attaab moom daal di wax ni Usayd tey am na sens moom mi déggut lii ndax bu ñëwoon gis
gis kii yéeg ci kaw kaaba gi di nodd jàmm bu ñuul bii de dana am lu ko naqari lool. Xaaris daal di man de gis naa ci yàlla ne bu ma xamoon lii dëgg la dinaa ko topp. Abu Sufyaan man de du ma wax dara ndax wóor na ma ne su ma waxee doj yi danañ ko leeral. waaye bi yonente bi génnee fekk leen ñu toog mun leen li ngeen doon wax xam naa ko, kenn ku ne mu wax la nga wax. Xaaris ak Attaab daal di ne nashhadu annaka rasulullah, ni ko seere nañ yonente bi yàlla nga, ndax lii ñun biñ koy wax kenn na dégg ko ba di la ko wax. noonu yonente bi daal di dem kër Ummu Haani bintu Abi Talib daal di sangu julli juróom-ñetti rakka ci néeg Ummu Haani boobu mu doon waxtu yor yor. moo tax ñu bari jàpp ni julli yor yor la, waaye fekk julli googu salaatul fatxi lañ koy wooye. ci biir loolu Ummu Haani fat ñaari gorom yonente bi waaw yow Ummu Haani ñi nga fat nañu leen. te fekk boobu Ali ibn Abi Talib leen bëggoon a rey moom soxna si mu tëj bunt bi mu waxee loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba yonente bi ne ko fat nañu ñi nga fat noonu lañ ñooñu mucce. waaye nag am na ci ñoo xam ne yonente bi dafa neenal seeni deret ndax dañoo bokk ñi dàqoon a tooñ ci waa Quraysh ni juróom-ñeenti nit ñoo xam ne dafa digle ni nañu leen rey ak doonte ci ron rédo yi kaaba gi lañ nekk sax nañu leen rey. te mooy Abdul Uzza ibnu Xatal, Abdullahi ibnu Abi Sarh, Akrama ibnu Abi Jahl, Alxaaris ibnu Nufayl ibnu Wahb, Maqis ibnu Sababa, Habbar ibnu Aswad, Qaynataan ak ñeneen ñaari jëbër yoo xam ni ibnu Xatal moo leen moom dañ ko daan woyal. te woy yañ ko daan woyal yépp nag mooy di ŋàññi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ak ku ñuy wax Sarra moom itam ab jëbër la ci waa Bani Abdul Muttalib, moom lañ fekkoon mu yor bataaxelu Xaatib ibnu Abi Baltaa kooku yi dañ ko reyaale. waaye ibnu Abi Sarra moom Usmaan daf ko indi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal koy tinal ba aaral ko deretam mu jëbbulu ñu nangul ko ak jëbbalam. fekk lu jiitu loolu dafa jëbblu woon murtatoon ñëwaat Makka. Akrama ibnu Abi Jahlin moom itam dafa daw dem Yaman. soxnaam moo ko sàkkul ak njéggal ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. yonente bi jéggal ko, soxna sa topp ko ba indiwaat ko mu jëbblu jëbbal gu rafet. ibnu Xatal moom dafa dem jàpp ci ridoy kaaba gi, am ku ñëw wax ko yonente bi ni ko ma nga dem wéeru ci ridoy kaaba gi, yonente bi ni ko rey ko mu rey ko. Maqis ibnu Sababa moom Numayla ibnu Abdillah moo ko rey ndax Maqis moom yi dafa jëblu woon jëkk loolu daal di rayoon kenn ci lamsaar yi daal di murtad demaat ci yéefar yi. Xaaris moom ku bari woon lu muy lor yonente bi ci Màkka la, moo tax Ali moo ko rey. Habbar ibnu Aswad moom mooy kii gàllankooroon doomi yonente bi ñuy wax Zeynab ba mu bëggee gàddaay, da ko dogale ba max ko ba mu daanu ci aw doj ba mbéemur ma mu ëmboon dafa yàqu. Xubaar daal di daw ci bis boobu, waaye ginnaaw bi dafa jëbbalu ak njëbbalam rafet. ñaari jëbër yi kenn ki rey nañ ko, ka ca des dañ koo sàkkul ak njëggal, bañ ko jéggalee mu jëbbalu comme Sarra te it noonu lañ ko sàkkulee ak njëggal, ñu jéggal ko moom itam mu jëbbalu. Safwaan nag bokkul, ibnu Umayya moom bokkul ci ñi yonente bi nee na loon seeni deret, waaye li mu doon bokk ci kilifay Quraysh yi nga xam ne ragal nañ dem na ba tiit ci boppam, dafa daal di daw. Umayr ibn Wahb al-Jumahi yi sàkkul ko ak njëgal ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi jégal ko daal koy jox
kaala gi mu duggee woon Màkka moom la ko jox ni ko boo demee won ko ni ko jëkkal naa ko. Xumayr dab ko booba mi ngi jóge Jidda bëggoon a dem Yaman mu delloosi ko. léegi bi mu ñëwee ci yonent bi moom moo wax yonent bi ne ko nag ma may ma seet ñaari weer. yonent bi ne ko may naa la nga seet ñeenti weer. ginnaaw bi Safwaan dafa mujj jëbblu fekk soxnaam jëbblu woon na jëkk ko yonent bi saxal leen ci seen dencante googu ñu continue. am na ku ñuy wax Fudaala moom dafa doonoon ku ñeme bi yonent bi dee wër kaaba gi mu ñëw ngir bëggoon ko rey waaye yonent bi wax ko li nekk ci xelam moom itam mu dal di jëbblu. noonu la fatu Makka deme yonent bi bisu ñaareel bi ginnaaw bu mu ubbee kaaba gi def na fa ab xutba sant yàlla tagg ko dal di wax ne yéen nit ñi yàlla day araamal na Makka bis ba mu bindee asamaan ak suuf la ko araamaloon. ngeen xam ni araam na ci araamaluk yàlla ba bis penc ci taxaw dëgganut ci kenn ku gëm yàlla gëm bis penc mu di fi tuur deret wala mu di fi dagg ak garab. ku ñëwati bëgg koo woyafal ngir ni yonent bi duggoon na fi xeex fi na ngeen ko xamal ni ko yàlla moo digal ab yonenteem te digalu leen ko yéen. yàlla ci boppam moo ma ko daganalal wenn waxtu ci benn bëccëg waaye dafa delluwaat araam na mu araame woon ci démb sa. lii ma leen wax nag ku ko dégg na ko jotal ka déggut ki ko fekkee na ko jot li ka ko fekkewut. noonu lansaar yi nag dañoo amoon tiitaange ci ni bi yonente bi fatxoo Makka mën naa am mu des fi moo tax bi fatxu gi jeexee dañ gis lépp nekk ci loxoom te mooy ab dëkkam di am réewam te fa la juddoo lansaar yi dañoo waxante ci seen biir ni waaw defewu leen ni yonente bi nag bi mu ñëwee fii ba ubbi suufam si ak dëkkam bi du fi toogaat nag. booba yonente bi ma nga ca kaw Safa yëkkati ñaar loxoom di ñaan ba mu ñaanee ba noppi ni leen lu ngeen wax ñu ko waxuñ dara waaye mu sonal leen bañ wax ko lañ wax mu ni leen yàlla tere sama dund seenub dund la sama dee it seenub dee la mooy su may dund maa ngi fi yéen su may dee it maa ngi fi noonu la yonente bi ubbee Makka waa Makka it xam xel ni genn mucc amut gudul bokk ci diini islaam topp ci ginnaaw yonente bi loolu moo waral ñun ñëpp ñu wàcc si dal di dajaloo ngir jaayante ak moom. yonente bi dal di toog ca kaw Safa di jaayante ak nit ñi Umar ibn Xattaab nekk ci suufu Safa di jël jaayante gi moom itam ñu jaayanteeg yonente bi ci dégg ndigalam ak topp ndigalam ci luñ mën. wax nañ ni bi yonente bi jëlee am na ci riwaayaat yi ñu wax ne bi yonente bi jëlee jaayante góor ñi ba noppi la tàmbali di jaayante ak jigéen ñi boobu mi ngi ci kaw Safa. Umar toog ci suuf di jaayante moom itam ci ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñuy jaayante ak moom ci ndigalu yonente bi mu di leen jottali li yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax nañ ne Hind bintu Utba mi doonoon soxna Abi Sufyaan dafa maska wu ñëw ngir ragal yonante bi xam ko xàmmee ko ngir lam defoon Sayyiduna Hamza ndax moo ko reylu woon xotti biir ba génnee res wa yey ko buusu ko. nee na bi mu ñëwee moom dafa maska wu yonante bi ni jigéen ñi yéen nag maa ngi jaayante yéen ci ngeen bañ a bokkaale teg yàlla bañ koo boolee teg dara. yonente bi daal di ni te du ngeen sàcc ba mu ne du ngeen sàcc jaayanteeg man ci bañ a sàcc Hind moomu daal di tontu ni ko Abu Sufyaan nag day ko nay ba tax na damay jël ci alalam loo xam ne ak njabootam képp ci laa koy delloo. Abu Sufyaan daal di koy tontu ni ko loo ci jël rek lew na la
yonente bi daal di ree ak xam ni kii Hind la daal ni ko kon yow a Hind ni ko waaw waaye nag damaa bëgg nga jégal ma la jàlloon yow yonente bi yàlla bi yal na la yàlla jégal yonente bi daal ci teg ni wala yas nii na te it dañuy jaayanteeg man ci njaaloo duñu ko def Hind ni ko ndax as gor su jigéen as gor dana njaaloo moom loolu la laaj yonente bi teg ci wala yaqtulna awlaadahunna te it duñu rey seen doom Hind ni ko nun sunuy doom dañu leen a yaroon ñu di gone yu tuuti yéen ngeen rey leen ci biñ màggee yéen a gën a xam la ngeen def fekk doom dañuy wax Hanzala ibnu Abi Sufyaan ñu ngi ko reyoon ca Badar bi mu waxee loolu ne sunuy doom da ñun ñoo leen yaroon ba ñu doon gone yu tuuti bañ doonee ay mag ngeen rey leen kon yéen a ñu gën a xam bi mu waxee loolu yonente bi Omar dafa ree ba jaaxaan yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di muñ mu teg ca ni wala yaatina bi buhtaani waaye aw duur yi duñ ko fi andi loolu dañ di jaayante bañ ko fi andi Hind daal ni buhtaan mbir mu ñaaw la li nga nuy digal daal lépp lu baax la jikko yu rafet la yonente bi teg ci ni te it duñu la moy ci lépp lu baax loo leen di digal duñu la ci moy Hind ni ko jataay bii bi ñu fiy toog fii ngir mooy sa ndigal andiwunu fi ba bi mu delloo dafa daal di tàmbalee dammute ay xiramam di wax ni dañoo nekkoon ci ak woru ndekete waaye lii dara wéru ci wax nañ ni ginnaaw bi Hind moom yi dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow yonente bi yàlla bi tey de kaw suuf gisuma fi ku ma la gënal ni ko gisuma yenn waa kër yu ma gënal sa waa kër tey ji ni ko giñ naa ci yàlla yow yonent bi yàlla bi ni Abu Sufyaan dafa doon ku mën a téye alal li ma lay laaj nag mooy ndax danaa am bàkkaar ci jël gi may jël dara ci alalam di ko jox ak njabootam yonent bi ni ko déedéet loolu aw yiw rek la gannaaw jigéen ji li muy jël ci alali borom këram te fekk borom kër bi daal ko mën a téye ba du joxe dara ginnaaw la mu ciy jël da koy jël ngir jox ko njaboot gi loolee dara du la ci fekk noonu la yonante bi jaayante ak jigéen ñi daal di des Màkka lu mat fukki fan ak juróom-ñeent di yeesal mandargay lislaam yi di won nit ñi ak njub ak ragal yàlla ci jamono yooyu ci la digal Abu Usayd al-Xuzaa'i mu dem yeesali kenoy xaram bi mu dal di tàmbali yónni lenn ci ay soldaar ngir ñuy woote ji ci islam ak di damm xiram yi mu yebal par mbooloo ñuy dem di dajji xiram yi nga xamante ne dafa nekkoon ci peggu Makka yépp noonu la yeble ñu dammute ko am ku woote ca kaw ci biir Makka daal ni man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir fala yadamu fi baytihi sanaman illa kasarahu yonente bi digle na ni képp ku gëm yàlla gëm bis penc bu mu bàyyi mukk ci néegam bu mu bàyyi mukk ci këram ab xeram te dëmm ko noonu bi yonente bi ne tekk nag ginnaaw bu mu ubbee kaaba gi ba noppi ubbee Makka ba noppi la yebal Xaalid ibn Walid mu dem ca Uzza pour mabbi ko te Uzza xeram boobu ñuy wax Uzza mi ngi nekkoon ci fa ñuy wax Naxla waa Quraysin moo doon seen xërëm bi gën a mag ci xërëm yi ñu daan jaam ak mbooleem waa Bani Kinaana xërëm boobu moo doon seen xërëm mooy xërëm bi gënoon a mag ci xërëm yi ña ko daan aar mooy Bani Saybaan Xaalid ibn Walid daal di ànd ak fanweeri nit ñu war dem ba àgg fa daal di koy màbbu bi mu dellu see yonante bi laaj ko ne ko ndax gis nga dara ni ko déet mu ne ko kon màbboo ko demal nga màbbi ko Xaalid dellu nar lool daal di génnee jaaseem waaye ba mu fa àggee ak nar génnee jaase ji la am jigéen ju ñuul kukk
def yaramu nen génn def yaramu nen ak bopp nen génn ci xiram bi ki nga xam ne moo doon wattukat bi di yuuxu waaye Xaalid daf ko topp daal di koy dóor jaasi ji xar ko ñaari gaal daal di dellu si ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko lam def yonente bi ne ko kookee mooy Uzza léegi nag naagu na xam ne ni kenn dootu ko jaamooti fii ci seen réew mi ba faw noonu mu yabal Amr ibn al-As mu dem ca xiram ba ñuy wax Suwa ngir màbb ko moom itam ab xiram la woon bopp waa Bani Huzayl ñoo ko moom waa Huzayl ñoo ko moom mi ngi nekkoon ca fa ñuy wax ar-Rihaab mi ngi soree Makka téeméeri kilomètre juróom fukk ci penku wetu càmmoñ gi ci penku Makka ba mu fa àggee moom Amr ka ko doon aar ni ko loo bëgg mu ne ko yonante bi mu ma digal mu màbb ko mu ne ko loolu mënoo ko mu ne ko lu tax mu ne ko dañ koy aar mu ne ko yow ba léegi yaa ngi ci ay caaxaan kon ni ko lii déggul gisut nga naan mooy aar boppam daal di koy jage daal di koy dammute daal di digal ñim àndaloon ñu damm ñu màbbu ki fañ ko dencoon maanaam tabax bañ ko tabaxaloon ñu màbbu ko waaye bañ ko tojee fekkuñ fa dara mu ne ko waaw mu wax ka ko doon aar ka ko doon wattu naa ko léegi mënoo koo toj ndax lii am na kaaraange ji koy aar mu ne ko léegi nag ginnaaw bañ ko màbbee loo gis mu ne ko jébbalu naa jox naa sama bopp yàlla ci weer woowu ci la yonente bi yabale Saad ibnu Zayd al Ashhali boole koog ñaar fukki faris ñu jëm ca Manaata ab xiram la ci xiram yi mag yi la bokk moom waa Aws ak Xasraj ak Gassaan ak ñeneen ñoo ko daan jàmm ba fa Saad àggee moom itam gardekat bi ni ko loo bëgg mu ne ko Manaata laa bëgg màbbu mu ne ko yaa ngoog yaag moom Saad daal di ñëw am jigéen ju ci génn ci biir moom itam def yaramu nen ak bopp nen naan yaa wayla mu daal di koy dóor waaye gardekat bi daal di wax Manaata ni ko jëlal yat wi waaye Saad daal di koy dóor daal di koy rey daal dem ca xiram ba daal di koy màbbu dammute ko moom itam foofa biir ga fekkuñ fi dara bi Xaalid ibnul Walid jógee ca Uzza ginnaaw bu mu ko màbbee yonente bi yabal na ko ci weeru Saabaan ci atum juróom-ñett ci gàddaay gi ba tey ci Bani Jusayma mu di leen woo ci islam waaye nag yebalu ko fa ngir mu xeex ak ñoom noonu la génne moom Xaalid ànd ak ñetti téeméeri nit ak juróom fukk ci muhaajiroon yi ak lansaar yi ak Bani Salim ak ci ñoom woo leen ci islam waaye baatub aslam naa képp mënuñu ko wax saba naa lañ doon wax saba naa Xaalid di leen rey di leen jàpp léegi ba kenn ku ne ci ñim àndoon mu jox ko benn prisonnier benn bis mu digle ni kenn ku ne prisonnier bi ma la joxoon na nga ko rey Ibnu Omar ak ñim àndaloon ñoom bañ a rey prisonnier yooyu ba ñëw ci intervention wax ko li leen Xaalid digal ak bañ giñ bañ yonente bi daal di yëkkati ñaari loxoom jëm ci kaw asamaan daal ne allahumma inni abra'u ilayka mimma sanaa Xaalid yàlla maa ngi lay seereel ne dañ naa ci lii Xaalid ibn Walid def ndax rey la wu ko koon dañ koon demal nga woleen ci islam rek mu dem far rey leen rey gu métti métti yonente bi loolu daf ko jégalu yàlla. Banu Salim nag ñoom dañoo rey seeni prisonniers yi leen Xaalid dénkoon te digal leen ñu rey ko waaye muhaajiroon ak lansaar ñoom kenn reyu ci ñoom leen dénkoon noonu la yonente bi yabalee Ali mu dem jot ñañ ca rey ak ña ca dem fekk diggante Xaalid ak Abdurahman ibn Awf dafa amoon ay wax bi ay coow amee seen diggante ba yonente bi dégg ko
daal ni Xaalid defal ndànk yow Xaalid bàyyil sama saxaaba yi ndax na nga xam ne Uhud doju Uhud bu fekkoon ne or la nga dépensé ko ci yoonu yàlla doo mën a jot mukk xëyum kenn ci samay saxaaba mbaa am ngontam kon saxaaba yi bëgg nañu lool ku ci tey di ci wax loo xam ndax ginnaaw Xaalid ibnu Walid la yonte bi doon waxal ni ko doju Uhud bu doonoon or nga dépensé ko it du tax nga jot xëyum kenn ci ñoom mbaa am ngontam kon ñooñu seen cër rëy na kon loolu mooy fatxu Makka loolu mooy fatxu gi gën a mage mooy fatxu gi jeexal xiram mooy fatxu gi nga xam ni jasiratul arab ci la selle ñoom ñëpp ñu walbatiku ci dini yàlla mooy fatxu di dox diggante islam buñ daan bu ndoxatal ak islam bu am liberté di doxal ni mu ko bëggee mooy fatxu bi nga xam ni moo yëkkati islam daaneel xiram te sulhul Hudaybiya moo doon muqaddima bi mooy li nga xamante ni ci lañ jaare pour fatxu gi mën a am fatxu googu yi mu amee ci la kóolute amee ci diggante nit ñi ba kenn ku ne wóolu sa moroom ña doon nëbb ci biir Màkka doon ay jullit te sañuñ ko woon a feeñal it ginnaaw ba fatxu gi amee lañ mën a feeñ fis fang leeral seen diine fatxu googu ginnaaw bu mu amee mbooloo mu bare bare ci lañ jaare pour dugg ci islam ba ginnaaw bi mbooleem xare yi amaat ginnaaw fatxu Màkka boobu daanaka du weesu 3 junni nit ndax ñi ëpp jasiiratul arab dugg nañ te bi ñuy dem ca fatxu googu matoon nañ 10 junni nit moo tax fatxu Makka googu ci la bëti nit ñi ubbi ko nag ci xam lan mooy dini islam rido yi muuroon islam yëpp yi ci la muri ko ci fatxu googu ci la jullit yi amee taxawaay ci wàllu politique seen taxawaay ci seen wàllu diine yaatal ko ci jasiratul arab ci guddaay ak yaatuwaay lépp politique bu islam ak diine islam moo fi dox kilifteefu diine ak kilifteefu àddina gépp wëlbati ko dugg ci loxoy jullit yi ci sababu fatxu googi ubbiteg Màkka googu kon ginnaaw bu fatxu gi jàllee am na beneen jamono bu sosu ak beneen dundin bu sosu ci jullit yi bu bokkut ak nañu daan dunde bu njëkk moo tax daanaka gannaaw ba mu jàllee jiiri arab yëpp dañoo maase def ay mbooloo di ñëw ci yeneen station def ay délégation di dugg si ci diine islam di jël wooteeb islam boobu di ko yóbbu ci monde bi loolu dox na lu mat 2 at yoo xam ni dañuy dugg si ak doole kon maraaxil yi ñu jëm ci la ñuy waxtaane di doxaat ci ginnaaw fatxu Makka ci ay xare yu ndaw ndawaan ak i xasawaat ak i saraya yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yabal bu jàllee nag ñu waxtaane mujjub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jikkoom ak li ci jullit yi mën a jànge kon ñu taxaw foofu ba yeneen jëmi jamono wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu